kooru Baye Cheikh seen épice Habibi C3S yaatal mbindum alquran boutique Délices boisson La Fraîche FKT Fallou Xuma Thiaroye librairie papeterie Cheikh Gaynde Fatma SST business multiservice Nasrul Mouminina garab ak gàncax 4e édition Grand Prix international Cheikh Ahmadou Bamba pour le Saint Coran kër maga neex di garab guy leeral bët di raxas deret te baax lool ci wàllu kàttan ñoo leen di may kooru Baye Cheikh ma jox leen Habibi muy kadob cant ak ngërëm na ngeen def ko seen yóbbal nde day dem ci wépp ñam ma jox leen Habibi muy kadob cant ak ngërëm na ngeen def ko seen yóbbal ne day dem ci wépp ñam épice bi amul ay lor te daa saf di sàpp di ku koy togge dëkkee mbégte ñaan nañ ko sun borom ñu saytoo ko xam-xam buñ dëxëñ yewu te xereñ mu am poobar ak ñoom kaani seex nee na moo ko ñam Habibi defar nañ ci ay ziyit yu sakkanta neex a neex guyaab ak orange ak mango cocktail limon ki pom ñu naan déet mu andil leen essence ak yeneeni yëf ku sa wujju gaaral yaa ko tey wax ji fii la yam na ngeen laaj ko Baye Cheikh Dieng ca marché Ocass la ne bu Baye Cheikh yi doonoon ñam wu neex moo ko xëy xorom na ngeen laaj ko Baye Cheikh Dieng ca marché Ocass la ne bu Baye Cheikh yi doonoon ñam wu neex moo ko xëy xorom Habibi publicité ci kooru Baye Cheikh ku fiy jàng ak koo xam ne jàngul na ñépp jóg le 16 mars yaatal mbind ñoo woote kon nu fëx ku fiy jàng ak koo xam ne jàngul na ñépp waaj le 16 mars yaatal mbind ñoo woote kon nu fëx ña jëmmal ko ñooy waa C3S ñu farlu lañ ci quraanu ñoo cey jëf lu tax mbind gën di sax bisub sargal ak njukkeel ña jël pee ca kursu ba dimanche 16 ci weeru mars seex nee na jar na dox ñu cey woo ku dib jullit ci biir réew mi ak biti bu 9h jotee lay door ko yéex réccu lii du nax parrain pren bi moo doon sëñ Mañaaw Silla Fóore ba ka jàngal ñaraw mbaakol ba tax jàngu yey bérëx parrain pren bi mooy sa maam Mañaaw Silla Fóore ba ka jàngal ñaraw mbaakol ba tax jàngu yey bérëx nijaayam ja sëñ Ma Samba Jaañ lañ ci invité bi subiten bi mooy Tawfeexi Baye Cheikh bu xel yi nax jërul sax ñu koy tëggaale moo raw ci làmb ji na ngeen boole pébéeg 2 bi jébbal ko doog a wax jërul sax ñu koy tëggaale moo raw ci làmb ji na ngeen boole pébéeg 2 bi jébbal ko soog a wax allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim jaaraama yow weeru koor yaay weeru lépp lu gën yaa cër ngëneel lu fi gën yaay weeru fayyu ba wis xaaral ma wis leen ci pip muy zi bi ñëpp di wër xam ngeen ko daa naturel turam wa moo di Délices xam-xam bu xóote ko tër sàmmonte sarta ya war moo baax ci Baye Cheikh mu woor fu mu gestu yàlla na ko gis mooy jus nature bi ma doon seet bañ fi woore ba tey neexaay ga romb na xel kuy weddi rek na ko mos am nañ ci buy ak bisaab ak mango ak nebedaay am nañ ci ay confiture maa mënta lim ya ca des woo leen Nogoy Silla day tàggat jigéen ñamu yor def leen ni kàngam te luñ yuusaaka fecci mbaras woo leen Nogoy Silla day tàggat jigéen ñamu yor def leen ni kàngam te luñ yuusaaka fecci mbaras Baye Cheikh ne day boole jënd ak jàng ndax li mu gis moom xeeb na ci bërigoo day bënn teenu Délices Baye Cheikh ne day boole jënd ak jàng ndax li mu gis moom xeeb na ci bërigoo day bënn teenu Délices waxoon naa ko jërul xultu ak di tuxu solution bi La Fraîche la bàyyi ko xel publicité ci kooru Baye Cheikh La Fraîche boisson wu garmi yaa ngi gën ci gone baax ci mag ñi tur wi rekk sedd na xol boisson wu garmi yaa ngi gën ci gone baax ci mag ñi tur wi rekk sedd na xol foo ko naane daj ca biir ga xeeti fruit foo ko xëdde mara xiif fa duñ la sonal am na cocktail ak banaana am na guyaab am na mango ak orange ku weddi mosal baax ci kër yi baax ci xew yi baax ci fu ne tem ku dokta naanu loo ko kóor ga wérul baax ci kër yi baax ci xew yi baax ci fu ne tem ku dokta naanu loo ko kóor ga wérul La Fraîche am na macaroon am na vermicelle am na mayonnaise bu neex te pot ya ndawul am na macaroon am na vermicelle am na mayonnaise yu neex te pot ya ndawul
seetlu nañ ko saytu nañ ko lépp yéwén neex na baax na lool ci mag ñi baax ci xaleel kon ku soxla la feres bi laaj ko ma jaw mbaa nga woo ko léegi bul ca tayal moom la seex di naan bu xëddi ak bu ndogo solution bi la feres la bàyyi ko xel moom la seex di naan bu xëddi ak bu ndogo solution bi la feres la bàyyi ko xel allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim. publicité ci kooro Baye Cheikh nang ko dem jëli jeefee ci multi service bii ñu ràññe ci xam-xam bu ànd ak wóor nang ko dem jëli jeefee ci multi service bii ñu ràññe ci xam-xam bu ànd ak wóor loo yónnee lu mu rëy ñu jox la lam doon duñ la baj ak a luubal du xuñ ci ay dóor envoi ak retrait yam ci lépp lañ aay muy riyaa ak i mbokkam fayee fa facture boo yoree ko tu Western te bëgg ko Wave mbaa Orange Money wooteel jërul transport man nga toog ci sa biir kër ñu yët la sam koom mbaa ñu sarse ko taf sa carte bancaire noonu nag lañu baaxee te xir ci social selle lay lañu rombee jigéen ñi ak góor noonu nag lañu baaxee te xir ci social selle lay lañu rombee jigéen ñi ak góor waa Dakar bu ñu jaaxlee ci génne virement kii la xel yi di xelmet mu jox ci seen biir tur wa jàpp ko SST multi service xam li xew bari teggin di ay murit piir tur wa jàpp ko SST multi service xam li xew bari teggin di ay murit piir ci kooro Baye Cheikh nasrul muminin ñooy jaamu yàlla ci biir jaamam yi fuñ mën a ne seen tur wa lañ nuru nasrul muminin .bar ñooy jaamu yàlla ci biir jaamam yi fuñ mën a ne seen tur wala nuru nasrul muminin .bar xam-xam ci gàncax la leen buur may ñu cay rafetal ñoo gën garab ku du ñoom laaj leen ko fii ba Dakar tension siteek hémorroïde mbaa estomac ku rëbët néew kàttan ak yu ni mel mbaa boog tawat ju la gaar jigéen ñi cër nañu leen loo xam ne kenn du ko lim booy wut wérug yaram ak booy wër lu sàmm sa taar wooteel bu gaaw fii ci nasrul muminin mu bar ñoo jekku xam-xamu faj laa biir ci njub lañu jaar tànnee fi jikko ya ak teggiinu yiw murite gëm yàlla lañ yóbbaloo social ga def na ma waar ñooy jaamu yàlla ci biir jaamam yi fuñ mën a ne seen tur wan lañ nuru nasrul muminin .bar seen tur wa lañ nuru nasrul muminin .bar allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallam jël ñàkk yërmandeeg iñaan ak soxor faloo ma tippoo fi ay jàmbaar yu laa biir te yiw xereñ turam waa di FKT ca caaroy la kër gane na muy uufe emploi yaa tax mu mat sëriñ turam waa di FKT ca caaroy la kër gane na muy wuufe emploi yaa tax mu mat sëriñ yarook yewu yiw laa biir du jaay xuuja kii ndabar xamoon ngeen ko ci ndaanaane léppam di ay njariñ rafet jikko ak jëflante cib yar la rombeñee ci kaw gàngu naayuk accessoire la def jalañ lu ngeen soxla woo leen seex sëtub kaang la fóore la du yeexek payor daa seetlu jub xol ba raw fëriñ lewet gaa waral sax jumtukaay yépp taamu ko ba xëy wooyi Baye Cheikh naan ko tëggal ko ab galeñ lewet gaa waral sax jumtukaay yépp taamu ko ba xëy wooyi Baye Cheikh naan ko tëggal ko ab galeñ bu jaaykat yi nekkoon ay détail moo di seen goro ci kaw gàngu naayuk accessoire la def ngalañ ci kaw gàngu naayuk accessoire la def ngalañ jaaxaan allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam ndéem gëstu ak jàngay sa mbir kànjàdd fii librairie sëñ Cheikh Gaynde Fatma ñu am lu ne ndéem gëstu ak jàngay sa mbir kànjàdd fii librairie sëñ Cheikh Gaynde Fatma ñu am lu ne luy jumtukaayub jàng ak bopp jàngale am nañ ko fii yombal ko it mag ak gone muy ay kayek luy xeetu livre am na fii ay big yu original lañu am pour ku ne seen calculateur yaa waral ba ma jekku mat lii may adat jommal na sax fooree Guinée mboolem lu ñeel informatique bureautique divers am nañ ci lool dana fàng ak lu ñu dul wane booy jaayiwaat duñu maasu kenn ci en gros kuy jënd benn nag ñaar ñu may la ko mën na ne seen jikko yaa gën a taaru sax ni nga taaruwee Cheikh Gaynde Fatma leen cëral mane nañ nu ne may naa la sax li fi nekk ak ñii fiy liggéey tànnal ba jël rival mi gi seen kër gi ne may naa la sax li fi nekk ak ñii fiy liggéey tànnal ba jël rival mi gi seen kër gi ne Linguère ba bëgg ne ko seex bi baaxe ma sak limat Baye Cheikh di wax noonee la jàkka ja far sone Linguère ba bëgg
ne ko seex bi jox ma sa ndomba kool. Baay Seex di wax noonee la jàkka ji far sone. tëddaat na tëdd ba sonn ngir géntam nga wéy mbëggee la soof defkat bi daal mooy def lu ne. tëddaat na tëdd ba sonn ngir géntam gi wéy mbëggee la soof defkat bi daal mooy def lu ne. allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim.